running away now. He's not a someone Joe is any guy. Young and old. Everybody needs inspiration. Everybody needs a song, a beautiful melody. When the night's so long, 'cause there is no guarantee that this life is. They will be beaten if they don't have something eaten. Before fighting themselves, they have to beg, but they must be respect. Being the future is the reason why they must be nature. They are nearly nude with their bad clothes. They are tired and victim of some disease. They belong to a family, but they live difficultly. Oh, poverty. Oh, poverty, get out of our country. Let's unite. For fighting. Guys, let's unite for fighting this misery. Fight for your country and help each other. No child in the street, no begging. Everyone next to her mother. Nobody gonna suffer. You parents, it's time to educate so that this problem be eradicated. Life is awful and full of obstacles. Don't accept children going in the street, my dear uncles. Mais li am solo
moy su fekke ne benn mbir ñun en tant que djulit benn mbir ñew ki yalla yoni mu ñew rafetlu ko mana forcé wuñ ci parce que dañ ne teranga la takruma linisa donc imam moy wax ak yeen pour ma leral len point bobu quoi kon lu bax la man tay dama japp ne li gënon rafet ci lo xamne mo ñuy dimbali mais ni koy liggey mais ñu jël len formé len ñu jël len jangal len won len naka lañ ko mëna défé ba du jur lorangé mais tay dañ koy téré bëtt ci dig ku koy def sax ñu tejj la tejj bo xamné bu jéggi dayo la kon dama japp ne mbir mi yu melni li ngeen mëna woné bi nga xamné day yaq waron ngeen ci wétam ngeen woné bi nga xamné dafa défar parce que mëna xam ñu bari ño xamné fi produit li lañu seeni way jur di dañ leen ko défal té wañu wulen dara am nañ ci ay dom yu bari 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 dom yu tedd yu barkel comme ki liko dal kenn la amone mom jaar na ci dunduna parce que tay ci film bi rek mom jaar na ci dunduna mamam jaar na ci dunduna seen seet jaar na ci dé lolou la yalla dogal kon lima bëgg rek moy lima jëk wax moy message bo len di joxé la fexé len nek ci juste milieu moy so len woné lu ban li ba ñu gis ko am ñu tiit wané len lu bax li ba ñu gis ko am ñu bëgg su ko défé mu dess nak nit ki soa bopam parce que même ci diiné du force waye nak téré wuñ ko légui nak ñun suñu doom adama suñu ñëw bëgg ko téré té suñu biir kon amna problème kon problème bobu nañ ko jima jang ba xam ko ndax ñu mëna jëm ci kanam gën balat ma ay nuyu ñëpp kenn ku nekk sa tour ak sa sante di rafetlu film bi ñu sétane parce que amna jangat yu bari yuñ ci gis deug la amna ay fekke amna ño xamne baxna ci ñom mais tamit amna rolangé ndax tamit ki taxawon tay bu fekke dundu na ñom dundu na loolu mu gis ci lo xamne tamit lu bax la ci ñom man dundu amna ñuma gis ñu dundu lo xamne ni metti na ci ñom parce que man xeyna lebula mais bokk na ci famille bo xamne ay selaxul leen gis na ko xamne ni seuss man dundu na loolu te gis na ci mom amna ci rolangé rolangé moy lan bis bu tay sa dakalan wax parce que nga def lo xamne ni bu ëllëgé ñu may la jëkkeur tay bu la mayé borom kër dog yëk bandex bi nga wara yëk xam nga lool tamit rorangé la té lu né man na ci xew yaa ngi dégg amna ay conséquences yu bari yu ci né dëgg la xeyna ñi ko loon def seen aada la wala samb jigéen ñe taxoon ñukay def mais nak samb jigéen ñi ba am di jur lu metti wala rorangé metti na yaakaar na pour man kulwan def li te ay rorangu yu bare ngi ci yunu wara baye dan ko wara ba parce que tamit li dafa metti nga jël jigen muy xala bu ndaw nga xarafal ko lune man na ci ne ak jigen numu ruxé kon lune war na man ci ne mané li nak rafet lu ñu ko ben yoon ñun jigen ñi lay wax ñun li dan ko wara ba